mbokk yu baax yi ñu faral di topp waxtu wu nekk ci chaîne bi di La Message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara moo xam ñi safoo La Message ci biir réew mi ñi koy faral di ko topp ci biti réew moo xam ñi nga xam ni dañ koy jaarale ci di commentaire ñi nga xam ni waxtu wu nekk ñuy partager waxtaan yi ñuy def ñuy weccante ak ñun ay xalaat ñi nga xam ni dañuy aimé ñoo ngi leen di nuyu waaye nuyu ñi nga xam ni ñoo ngi suivre La Message TV ñu dellu siwaat ak yéen ci seen jotaayu càmbar bi nga xam ni dinañuy faral di ko ànd ak yéen waxtu wu nekk càmbaru tey bi nag dañu koy delloo mbokk yi ci wax bi nga xam ni moom la Seyyid Cheikh Ahmed Tijani faraloon di ko wax te mooy baatu ku yar sa junni moroom kooku du sa moroom mu mel ni wax la boo nga xam ni li tax ñu delloo siwaat ko dañu gis ni jamono bi ñu toll soofantal bi nga xam ni moom lañuy faral di ko soofantal nit ñi nga xam ni dañu am valeur ci suñu réew dafa bari lool mbokk yi gis nañ ni jamono bi ñu toll dañu gis ni ñi nga xam ni démb ak bërki démb waxtu wu nekk gis nañu leen ñoom ñu doon sonn ñu xame leen ci yiw xam leen ci mbaax xam leen ci jàngal jaami yàlla yi orienté jaami yàlla yi def ci seen dënn leer def ci seen dënn xam-xam def ci seen dënn li nga xamante ni mooy taqamtiku leeru siraatal mustaqim ba tey jii nii ñu orienté ci ay njaboot jubal leen ba kenn ko ci gis mën ngaa wax ni rus naa def lu mu warul def rus nañ ko seen ci bërëb boo nga xam ni bërëbu caaxaan la rus nañ ko seen ci bërëb boo nga xam ni bu ñu nawul la ñooñu nga xam ni tey suñu demee ba mën a sagoo diine man di ko pratiquer ni mu ware la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ñoom ñoo tax loola sànkuwul ñoo tax ñu gën ku ñu warul woon a gën ñooña lañu gis ni tey ay nit ñoo taxaw ñu tekkiwul dara waxtu wu nekk di génn di wane nit ñi duñ dara te dañoo toll ci jamono boo nga xam ni jamono bi jamono guerre la waaye guerre bi guerru xam-xam la guerre bi guerru wax la guerre bi guerru communication la maam Cheikh Ahmed Tidiane waxoon ni fal asru nidaalin fi muxaataratin nidaalu fikrin isa ma xaalabu xalaba dafa waxoon ni yéen a ngi jëm ci jamono boo nga xam ni jamono jongante la mais jongante bi nag du xaalis jongante bi jongante xam-xam la te képp ku la raw rekk su boobaa dana la noppiloo ci jamono joo nga xam ni nga waxoon farata la tey ni ma koy farale di wax ñun amuñu lu dul suñu mag ñu baax ñi amuñu lu dul di jël ay source ñoom ci xam-xam bi nga xam ni fi lañ ko bàyyi ndax seen bind amu ci dara loo nga xam ni soo ko toppee ba mu jeex delluwul ci li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale wala li alquran jàngale suñu maam Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moo loolu dafa wax ci xilaasu zahab ni fa waajibun taatul haadi shafaatuhu xam nga ki la wax ni la topp enseignement Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu dafa war ci képp koo nga xam ni jullit la kooku du la orienté
ci loo nga xamante ni daf lay teddadil du la orienté ci loo nga xam ni daf lay soriloo ak li suñu borom subhanahu wa taala wax ni fa ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu alquran dafa wax ni li leen sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam andil te joxañ leen ci mu ni loola na ngeen ca jàpp mais la mu leen tere loola na ngeen ko bàyyi te boo demee tey ci bind suñu maam xaadim mal Mustafa suñu maam Serigne Touba da nga fay fekk lu mel noona xam nga li mu wax ni yéen ndaw ni yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu dafa wax ni yéen ndaw ñi lépp loo nga xamante ni nii xam-xam la ak njub na ngeen ci sonn te mu nekk seen yitte nekk seen faata mu ni waaye nag fajtani bu majaalisa shaqaawa te mooy lépp loo nga xam ni bërëb bu tedd di la loola na ngeen ko wattandiku te bu mu nekk seen yitte mais ñooñu kon duñu orienté nit di ko jëmale ci bërëb boo nga xam ni bërëb bu tedd di la ñoom mag ñi dañu am lu ñu teel a jàng te teel ko xam mooy li suñu borom bi subhanahu wa taala wax ni laqad xalaqna al insana fi axsani taqwim waaye summa radadnahu asfala safilin nañu commencé ci summa radadnahu asfala safilin te mooy mag ñi dañoo xam ni nit dafa am benn parti bu nekk ci moom te mooy jikko rabe te doomu aadama su fekkee ni yaruñu ko jàngaluñ ko orienté wuñ ko moo bàyyi ma yi taxawaalu rek ñooy yem te xam nañu ni jaam bi lenn rek a war a mën a tax ñu sonn pour moom mooy mu xam ni source bi yàlla daf ko bind te teral ko te yàlla bind doomu aadama te bu sañoon doomu aadama buy dellu siwaat di ñëw ci moom dafay nekk nit ko nga xam ni dina reconnaître ni bind bi ko yàlla bind en tant que doomu aadama yàlla juumu ci mag ñi di njëkkante nag pour bañ doomu aadama su ko yàlla buy delluwaat ci boroomam muy bañ yàlla xool ko xam ni kii daal vraiment jéppi naa ko loolu taxoon mag ñi di sos ay tariqa du lenn lu dul rekk benn bërëb boo nga xam ni dañu cay defal nit ki formation jàngal ko liggéey defal nit ki formation yar ko ci moom def ci moom ay valeur def ci moom ay jikko yu rafet defal nit ki formation waaye surtout def ko mu nekk talibé dañuy defal nit ki formation surtout defal ko mu nekk tariqa surtout mu nekk li nga xamante ni mooy njabootu kan njabootu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu moo andi rek baatu tariqa waaye tamit tariqa yi ñoo jur ay daayira xulli dawaa'iri inna alxubba munqasirun bi sixati alaqdi wa tawxidi lil hadaf li suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane wax ni daayira yi benn rek mooy seen base boo nga xam ni moo leen fondement mooy fexe ba def ci nit ki pas-pas bu wér waaye fexe aussi ba suuxat ci xolam mooy leeru ngëm yàlla ak tawxid bu wér waaye fexe tamit aussi ba objectif bi nga xam ni moo tax a jóg daayira yi mooy paasewul ñàkk jariñu ak jaamu yàlla liggéey ngir wërsëg woo nga xam ni war nga cee mën a dund ci sa àdduna ba sa sag du sàggeeku waaye ak yiw woo nga xam ni dana la mën a jariñ fa la nga wa jëm muy ci àllaaxira waaye tamit loolu moom lañu miin tey ci këru diine goo mën a dem mbokk yi baatu ku yar sa junni moroom xam nga ni kooka du sa moroom
loolu suñu maam Cheikh su ko waxee juumul, ndax tey amul kenn ku fooy dem ci kippaaru mag ñi nga xam ni ñoo ngi leen di yaakaar te doo fa fekk ñoom ñu tarbiyaal njaboot boo nga xam ni xam nga ni kii nii boo ko taxawalee ci pénc mën naa wecci junni personne. kooka nag wax dëgg yàlla dañu leen a war a bàyyi rekk, te mooy fexe ba ñoom li ñu def ñu fexe ba waxtu wu nekk loolu gën di jur ay résultats. moo gën nag ñu bëgg a topp ñi alxuraan di wax ni wala tuti man aghfalna xalbahu an dikrina wattabaa hawa wa kaana amruhu futa. alxuraan dafay wax ni ñi nga xam ni wóoluwuñu seen bopp, ñoom rekk wóoluwuñu seen bopp, bul nangu ñuy déstabiliser li nga xam ni mooy sa gëm-gëm wala ñuy déstabiliser li nga xam ni mooy sa pas-pas. te tey bari na ku génn di wax di sànni xeer suñu mag ñi, ñoom ci seen bopp da ngay yëg ni fel ñu ijj, ñoom ci seen bopp da ngay yëg ni ñoom seen xam-xam fendiwul, ndax dañu jànge xam-xamu primaire. ki nga xam ni nag ci cycle primaire la toll, su bëggee weddi wala mu diinget ñoo nga xam ne ay universitaire lañu, ñoo nga xam ni seen dimension rek ci seen wàllu mystique, seen dimension ci seen wàllu xam-xam, seen dimension ci seen wàllu leer, soo ko doon natt tey jii ni da ngay xam ni ñoom ay buxuur lan, te falaa sawaaxila lahum, ñoom dañu nekk ay géej yoo nga xam ni amuñu tefes, amuñu yamuwaay. yaakaar naa ni ñooñu suñu la bëggee jàngal, bëgg laa woon profilu mag ñi, bëgg laa jàngal seen image, su boobaa pour nga dugg ci kàmb dafa yomb. ndeysaan tarakna al bihaara zahiratun waraana fa min ayna yadri nnaas ayna tawajjahna. xoolal ak doon wax naan xudna al bihaara nahnu xudna al bihaara. seen nga ñoom li ñu doon kenn xamul lu mu doon. ndeysaan tarakna al bihaara zahiratun waraana. seetal ñoo nga xam ni ndeysaan ba ñuy xuus géej yu leer yaa géeju xam-xam ya, booba ñanu doon naw ñoom tefes ga sax jéggee guñ ko. moo tax ñu doon wax ni ñun ba ñuy xuus géej ya, booba ñi ñuy tudde sax al anbiya ñoom ci boppam ñi nga taxaw ca tefes ga, nga xam ni ndeysaan xuusa guñ tefes ga. moo lay xamal ni la am na ñoo nga xam ni ba ñuy sonn démb ak bërki démb du seen liggéey, tey jii ni ñu dul dara ñoo war a mën a jaxase ñoom li ñu liggéey. kon nag mbokk yi nañu gën a bàyyiwaat xel enseignement mag ñi, gën a bàyyiwaat xel seeni jàngale, waaye surtout gën a bàyyiwaat xel seen histoire, waaye surtout gën a bàyyiwaat xel li nga xam ni mooy suñu ndono. ndaxte ñun suñu ndono mooy mag ñu baax ñi, suñu ndono mooy ñi nga xam ni ñoo ñu orienté, suñu ndono mooy ñi nga xam ni ñoo ñu jàngal. te dafa am ñoo nga xam ni mënoo leen fee jéggi ba pare bëgg a wax ni mën ngaa wax xam-xam bu jariñ, wala nga wax aussi loo nga xam ni lu nit mën a jariñoo la. mënoo fee bàyyi tey suñu këru diine yi nga xam ni ba dara dul dara ñoom ñoo doon sonn di jaayante. hada min allahi tajri qawlahu al-usur ya ashbaha annaasu bil faruqi ya omar. ku mel ni Cheikh Alxaaji Omar ak njàmbaar gi mu def siggil islam rawatina ci Afrique sowu jant, ku mel noonu soo ko bëggee bàyyi day ni yaa ngay daw wuti leneen, bëgg a wan ni yonent bi moo lay ñor, na ngay àgge ci Seydina Muhammad dana ma jaaxal torop. bu ko defee nag ñoom
tabarkalla ay nit lañu ñoo nga xam ni kenn koo ci jël rek mislu ko alfala benn personne boo jël ci ñoom personnalité wecc na fanweeri junni nit bu ko defee kon yàlla buñ ñu raw yàlla nañu leen gën di sopp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax